Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et n'y a pas suivre la chaîne Bidinyanama TV. Nous sommes en train de nous faire. Bok li nak muy aya bo xam day aya bu bari ñariñ lool bari ay jaglel bari it lo xamne mën nako lool neub té ñu leen ci dektal yo xamne ay yenn ñariñ rek yenn ci ay ñariñam yo xamne siwna lool nit ñu mag ñi bax na diko jëfëndiko nit ñu bax ñi bari na it ñukoy tuddu ci téré yu bari ñukoy fi tuddu di wax ay ñariñam ñu fassiyene len ci baax juroomi ñariñ ayatu kursi nak mi ngi nek ci ñaarelu sar wi nek ci verset 255 ñu leen jëtal juroomi ñariñ rek bis ñëk moy kep ko xamni bi ngay genn sa keur da nga jang ayatu kursi yu su boba wax nañ ni des na la bolé ak 70000 malaka ñu lay aar sa côté yépp protéger la ba ko nga ag fa nga jëm menen bit ñu ni kep ko xamni ya nga dugg sa keur nga jang ayatu kursi yu bu soba yalla keur gogu ñak do fa dugg bo dugg sa keur nga jang ko benen ñariñ tamit muy képp ko xamni ngay def bo jappo ba paré nga jang ayatul kursi yu nenañ des na la yëkëti 70 fois ci rang yu sunu borom yi benen bi muy ñentel bi wax nañ ni képp ko xamni da ngay def bala nga nelaw nga jang ayatul kursi yu des na la bolé ak benn malaka mu lay aar ba kër nga yow juróomeel bi mooy képp ko xam ne yaa ngi jàng ayatul kursi yu verset du trône benn yoon ginnaaw jullik farata gune ñu su boobaa lenn kase kase moo lay tàqale ak dugg aljana mooy nga faatu faatu kase kase mooy tëri nga dugg aljana booy faatu dugg aljana mbokki li tamit yi ni nekk yoo xam ni bokku na si njëriñu ayatul kursi yu lenn si ay njëriñ te muy lu bari lool dañ si wax yenn yi rek ngir yi ngi ñu mën si njëriñu du ñàkk it dinañ ñëw waxaat yeneen yi njëriñam yu bari yoo xam ni parce que lépp njëriñ la kon tey loolu la woon ñu leen di ñaan ngeen di abonné wu di aimé vidéo yi ak di ko partagé ngir ñuy gëna mën am courage di def ay vidéo képp koo xam ne am nga loo bëgg ñu wax ci wala nga am loo bëgg laaj nga def ko en commentaire inshallah dinañ ci tontu wax ci defa ci vidéo bu soobee yàlla jërë ngeen jëf.